ba si développement wu réew parce que Ndiéla Sall xale la nekk jigéen day ko defoon defi nekk suñu noonu dëgg la waaye mu takk ndigam di liggéey boole ko ak di tëgalaam comme ñu jar jàppale la ak di suivre la waaw di wax yi suivre yëpp ndeysaan combat baa ngi noonu final di waa kër sa mam El Hadj Ndiaye waaw góor ndeysaan El Hadj Ndiaye mu dem Joal moo féetee càmmoñ moo leen dem lu julli moom la coordinateur ndeysaan moom coordinateur moom fan mooy cosaan loolu sa saw depuis États-Unis noonu Bouri Ibrahima Diouf père coordinateur waaw ñu naan ko Mamadou Faye waaw ñii naan ko Yàlla Sidi waaw ñii naan ko Massine waaw ñu ngi def ñu naan Gane Niakhar Gane à quelques kilomètres de Niakhar waaw góor mu ne Niakhar su message si Mame Malick Sène coordinateur père moo la xawoon ginnaaw waaw moo soo yëlee pour vert soo yëlee jëm pour vert coordinateur li ma gën a marqué ci bëre waaw dafa tey nee na kañ lay bëre bu muy bëre li tax ñu woowee coordinateur waaw voilà déedéet mais ki muy bëree nag waaw na ko fekk daaw waaw drapeau sur télé mu ne bëri loolu mu wane fa jaloore joo xam ne ca Mbour drapeau sur télé daaw El Hadj Ndiaye bokk na stade yi ba gënoon a fay yii nag jàpp ay dem wala nga def doon laas rek boo fekkee day doon wala moom lañ ko jàkkaarloo ak Habib Ndiaye la waaw xam nga Habib Ndiaye xam nga père Ba la maanaam tey ci ndox lañ ko taal waaye ci nit dëgg boo xoolee boo amee bu jàkkaarloo adversaire da lay def ko li mu koy def da lay respecté voilà jox la cër adversaire dañ ko respecté ba nga foog ne dafa ragal waaw góor favori yi yëpp moo leen daal moom El Hadj Ndiaye waaw nee naa la Joal yàgg naa am ay champion yàgg naa am ay ndaanaan xale bi fa la jógee xale bu mën a bëre ndeysaan El Hadj Ndiaye ñu naan ko jàpp ay la moom ngeen xaw a jàkkaarloo mais ligue simple moom laa ko mën a fay daw leen daje non ko daw leen daje nañu ordinateur fan la ko naan te pour loxo ordinateur téye na ordinateur te xam nga ordinateur bu ko say jàpp da ngay xañ boppam waaw Sarr maa ko nuyu Bada Sarr la bi Brésil ndeysaan pourtant te comme loxo la ko doon jéem a teq noonu waaw Sarr dafa Angleterre Aliou Sarr maa ngi leen di waa Angleterre yor kàddu maa ko nuyu ay di nuyu Serigne Saliou Sène ndeysaan di nuyu yëpp borom koy Aliou si la ndeysaan kooku Cheikh Ahmadou Sène mooy maamam di nuyu suma frère Mahou ndeysaan Mahou maa ko nuyu di ko ziare loolu wante maa ngi lay ziar police corps borom Kaolack góor di ko ñaanal jàmm di nuyu waa police corps yëpp da nga jàppante gars yi di tegi commandant jàpp police corps waaw ay ca ñaari mbër yaa nga jox ndeysaan El Hadj Ndiaye bu Joal ñu naan ko Thiatou Aïda ordinateur am na ngeen El Hadj yaa ngi seetaan de ordinateur am koy gën a El Hadj yaa ngi seetaan de yaa koy gën a jege ordinateur am na ngeen El Hadj yaa ngi seetaan de waaw am na ngeen El Hadj téye na loolu yomb El Hadj téye na sant yàlla bu dee lay nuyu Maysa Gueye kon sant yàlla maa ngi koy nuyu di ko ziar ndeysaan waaye benn Paul nee naa la ceeb bi ma sol comme ni xale loolu ma ko may daw ko di wax di ko ziar la personnalité yaa ngi wax xale bu baax waaye personnalité ndeysaan bu baax ay ca nekk ca ñaari ba yàgg def Pape Aliou Ndiaye la mu fi sa booleel ndeysaan mais xam naa ne ku ñàkk ñaan a ngi noonu place yàlla ko yàlla sàmm ay ca ordinateur dana jaay Joal ndeysaan animation beneen borom bi farba Seydi Papa Sène Mbour grand Papa Sène ko di ko ziar bu baax Papa Sène Seydi Baye yàlla yàlla defal jàmm waaw ndeysaan Seydi Fatou Niane ak Baye maa ngi nuyu Youssou Ndoye l'international Youssou Ndoye baax a baax xale bu baax l'international te man social l'international parla ngi nuyu l'international Youssou Ndoye l'international parla ngi nuyu l'international mais lu nag morom ma lay wuti xam nga ne Khadim Bamba Seye noonu la mel l'international la basketteur mais bu dikkee Sénégal lu mu am Sénégal la ko yemale xale yi dañoo jar a ñaan la yàlla yàlla sàmm leen wala ko ñu naan ko Modou Faye ak seen ko jaay kër Baba kër Bakar ordinateur am na ngeen per Baba tey nit yi mooy ñu mën a benn loxo jàpp ñaan ko xam Modou mën na laa fàqat mën na laa fàqat plaqué mën na laa bëgg lu ko ordinateur waaw waaye xale bi muy bëri waaw pour wér bëriwul cëfar bëriwul waaye dafa mën a bëri rek bu Habib Ndiaye la waaw Cheikh Tidiane Ndiaye la gis nga boole ñu fekk rek waaw boole ñu yëngu boole tey xar kanam bi ñu suma grand Isma Touré mais noonu dafa fort mais père Ba noonu dafa fort Paul fi ne moom dootul technicien dootul directeur xam nga Paul bi dana jumtukaay Paul bi doxalee wax jumtukaay mais dañoo mënoo ñoom ñaar jàng moo tax du ay ba bëre waaw góor maa ngi comme bi président du CNG dogal doon seen jumtukaay
ne. ah ci. waaw di nuyu ab kama borom leen ko. ndeysaan. bi ma demee Arène Nationale ba Iba Mar Diop. waaw. seetaan la bu nekk étudiant. ndeysaan. ñu tax ma sàcc sama téléphone. abu kama leen ko moom am téléphone. ndeysaan. loolu maa ngi nekk étudiant di jàng. yàlla ko éléments yi gën a mag ci àdduna bi ñu leen di fay ay milliards. 2 personnes. booy ñëw 4 personnes. wala 4 personnes. 4 personnes ngeen la. le combat de place. ñëpp yéeg ci kaw. diggante El Hadj Ndiaye Sawal. ñu naan ko Thiatou Faye ndeysaan. ndeysaan moom laa ki nga xamante ni moom mooy ordinateur ñu naan ko Mamadou Faye. ordinateur. mais maa ngi may sa sant yàlla. ndeysaan. boobu suma xarit la. yàlla ko yàlla sàmm. ma waay la. may mais wala 25 daal ñu koy xaar. le 25 ñu ngi koy xaar sant yàlla. incha allah. incha allah loolu Omar dina ko def sa fils. Omar nag xam naa ne dañu déggante mais nee ma daa ngeen déggante. Omar ban la. Omar bu sant yàlla bu dikk. Omar. Omar Omar sama fils la. sant yàlla bu dikk. ay Omar ngay wax. Omar boobu te Sandaga. sant yàlla Modou Wade maa ngi koy ziar bu baax. ah. Colobane marché Gambie fa la nekk. waaw Omar. Omar te xees bi. man maa ko xam. non la ku la jagoo di jaxaay. mais Modou Wade borom jolle yu jàllale yu baax yi ma la doon wax. waaw. ah bëgg naa ñu xamante ak moom de. loolu centenaire. ndax jàmbaar la sant diggante centenaire ak foofu nga xamante ni mooy Sandaga. waaw. mu nga fay jaay ay saag yu baax ay dàll yu baax. ay sa ordinateur. ay saag gaa yaa nga jàppante ne. El Hadj Ndiaye bu Sowal. ah combat bi neex na. waaye lii lu mu doon. combat bi métti na. lii lu mu doon. ordinateur kor na loxo ba. lan la lan dafa kan sa ginnaaw. lan la lan dafa kan sa ginnaaw. bat ko waye la ko. te def attention de. def ko batu jàllaw de wala noonu la. waaw loolu la ko bëgg a def de. loolu mooy teexum jàllaw de. El Hadj Ndiaye bañ na. loolu mooy teexum El jàllaw Hadj de. Ndiaye bañ na. ndeysaan. Modou Issa Sow depuis les États-Unis. borom jaxaw si. ndeysaan. su ma nee jaxaw su ma xëy dem si Thierno si la. wallaay dëgg su la. ma nee jaxaw si. waaw. nekk jàmbaar. ndeysaan. boo xamante ne tam ku jar a jàppale la. wallaay. fàqat na ko ordinateur. waaye xale yéen mën a bëre waaye. waaye kii nag ko bëri ci réew mi. ordinateur daan na ko. kii nag ko bëri ci réew mi. ah ilaha illallah. Modou Issa Sow. mais da koo fiile ndaw kal ko. waaw fiile. il est technique. ay jëm waay. xale bu leen séeréer. il est rusé. ah dafa mën a bëri. ay Nek TV. ba mu téye loxo. ah. laa ne bëre bi fii la war a waaw dafa góor. mën a bëri dafa mën a bëri. parce que dafa éliminé épaule ba. dafa mën a bëri. épaule ba la xool. dafa mën a bëri wala dafa éliminé épaule ba. newoon naa la yi la bëgg. ah newoon naa la loolu la bëgg dañuy def. daan na ko. newoon naa la loolu la bëgg def na ko. moo tax troisième appui ak am solo paala. troisième appui bee ko daan muy bopp ba. dafa daw kal ko mu dem rek mu puus ko mu ànd ak moom di kàpp. ndeysaan. laa ilaha illallah. ànd ko jël bu rëy. ay waay ordinateur a mën a bëri. jël bu rëy nag. laa ilaha illallah. daan na ko jël bu rëy waaye. ah cam. daan na ko jël bu rëy. oh. ndeysaan xoolal na ko daanee. waaye xale bi mën naa mais bëri. il est technique. très technique. très technique. ndeysaan. il est très technique. waaye félicitations Ligue Sénégal. lii mooy expérience. waaye lii mooy expérience. c'est l'expérience. ndeysaan. lamb ji neex. mais encore une fois adversaire am démérité wu. maa ngi nuyuwaat Papa Seck. damay wax ni daam dafa bokk ci lamb. Seydou Mbaye wax dara daa bokk ci lamb yàqu. ndeysaan.